asalaamaaleykum mbokk yi ndaw njombe jikko ju suufe du weesu góor jigéen jógal bay jógal gàddu sak bakkuraan te jéebaane ak ngóor jigéen weeje leen ñi gëm yàlla yónneen ba gëm alxuraan ñi gëm bii ba lay ànd bañ ab safaan bu suñ njiiti réew yi nangoo góor jigéen ñu war leen a xëy boole tër rendi leen te réew mi ngor ak diine aada ak cosaan la ñuy bàkke suñ baaxi maam duñ baraan borom jom du nangoo xalaat góor jigéen jigéen mënta doon góor nga neel duñ ko benn ku fetteerlu ngir ñàkk jom nañ ko daan mu jar yeew dafee nel dëral ciy ndaraan te day njombe fu mu fekk mbaax def ko neen te daa boole làggal di rey raw na jaan bu kenn wax lu baax jëm ci ak ngóor jigéen te buñ togg ngay lekk bu ñu root nga naan mbonuk ngóor jigéen mën na tax asamaan ñu xëy boole kook suuf si lem sànni leen mbirum góor jigéen xeex ko jar naa dagaan ba waa ngóor gi kuñ jàpp yow def ci teen musibaak balaa laak mbugal jar na ñaan loolay xañ ngor ak diina jar jàppe noonu na leen sa borom rey nëbal seeni reen te may doole l'islam ci barkeb Qur'an samedi fukki fan ak juróom ñett ci weeru mai 2024 Touba Daaru Xuddus Ahmadou Jongu Baye Jagal mbal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati